alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. gannaaw sant yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi ñuy teewlu du ñu bàyyi xel fu mu mënti nekk nuyoo lislaam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. comme nuñ koy faral di defee ayu bés bu jot ci waxtu bi fàttali xante ngir yàlla fàttali xante si yonent bi fàttali xante si waxu borom xam-xam yi ngir li yàlla wax wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina. fàttali mooy fàttali suñu bopp fàttali leen. ba tey ñu ngi si weeru koor muy saxrun azimun saxrun karimun saxrun mubarakun comme ni ko yonent bi waxee weer bu màgg la weer bu tedd la weer bu barkel la. weeru koor borom xam-xam yi tuddee nañ ko saxru takfiru zunubi wa sayiaat yi muy weer boo xam ne si la yàlla di baale di effacer mboolem bàkkaar yi ak ñaawteef yi ngir li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci xadis boo xam ne Abu Hurayrata moo ko riwaaye yonent bi wax na ne assalawaatul xamsu wal jumaatu ila aljumaa wa ramadaanu ila ramadana mukaffiratun lima baynahunna isa jtanabal kabair. yonent bi nee na julli juróom yi aljuma ba aljuma delsi koor ba koor delsi dañ ciy jéggale ñaawteef yi nga xam ne jaam bi def na ko su fekkee dafa teet bàkkaar yu mag yi. ci beneen xadis yonent bi nee na man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi képp ku woor weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku si yoolab yàlla yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yi nga xam ne moom moo jiitu woon. moo tax ñu tuddee ko saxru takfiru zunubi wa sayiaati. ba tey tuddee nañ ko ramadaana saxru sabri weeru koor moom mooy weeru muñ ngir yonent bi li mu wax sallallahu alayhi wa sallam. ba tey ñu jëlee ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu yonent bi nee na asiyaamu nisfu sabri koor moom mooy genn wàllu muñ. bu fekkee ne koor téeméer la juróom fukk yi moom mooy muñ mooy bu fekkee ne 100 la 50 yi moom mooy muñ. képp koo xamante ne nii mënoo muñ mënoo woor ndax soo wooree da nga muñ xiif da nga muñ mar da nga muñ bànneex yi da nga muñ ba doo mooy yàlla doo def bàkkaar yi mooy lépp lu yàlla soxla si koor digal na la ko te boobaa da nga ko def. lépp lu la yàlla tere si koor boobaa da nga ko bàyyi te koor ñaar yi kese la làmboo mooy def digal yi bàyyi tere yi. su ko defee képp koo xam ne mënoo muñ mënoo def ndigal yi mënoo bàyyi tere yi kon koor comme ni ko yonent bi waxee si beneen riwaaya as-sawmu nisfu sabri koor moom mooy gën wàllu muñ fu nga muñ nga mën a def lii yëpp. su ko defee ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne an nasru maxa sabri pour yàlla dimbale la foog nga muñ ndax ndimbal dafay ànd ak muñ. lépp loo xam ne yaa ngi ko soxla yeseegut mu nekk ndimbalal yàlla xamal ne muñ moom moo koy ronu soo muñee rek loolu daal di ñëw te su ñëwee da nga xam ne ndimbalal yàlla ñëw na. isaa jaa nasrullahi wal fathu wa yansuruka allahu nasran aziza in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamukum. su ko defee lii yëpp ndimbal la yu bàyyeekoo si yàlla jaam bi feeg muñut ndimbal googu du agsi kon foog mu muñ su ko defee ndimbalal yàlla mën a soog a agsi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax. su ko defee yonent bi ba tey wax na si xadis ne afdalul imaani asabru gëm yàlla li si gën jaam bi gannaaw bu mu gëmee yàlla li si gën mooy mu muñ ndax moo gën si gëm yàlla mu muñ.
ba tey yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na wa sabru diyaa'un muñ leer la te soo xoolee baat ak diyaa'u moo ëpp doole baat ak nuuru ndax diyaa'u mooy leer gi nga xam ne si la jant bi di leerloo te leer ak jant bi moom mooy tëbb leer ak weer bi moo tax ba yàlla tuddee nuuru daf ko mellalee li nga xamante ni moom mooy weer waaye bu mu tuddee samsu mooy jant daf ko jël moom diyaa'u mellalee ko ndax moom leer gu doole am doole googu noonu moom jant moom moo ko melokaanoo ndax weer bi si jant bi lay tëbboo si leeram mooy weer bi si jant bi lay jëlee leeram te jant bi leer gi nga xam ne moom la ko yàlla tuddal moom mooy diyaa'u kon da ngay gis ne sax muñ leer gi nga xam ne moo si nekk moo ëpp doole mboolem xeetu jaamu yàlla yi moo tax yonent bi nee na afdalu imaani as-sabru kon su ko defee ba tey yàlla mi ngi wax si alquran ne wastaxiinu bi sabri wasalaati la si teg na nga dimbali koo muñ ak julli parce que mënoo julli te muñoo kon muñ ngay njëkkee soog a julli ak mboolem jëf yi baax yi nga xam ne jaam bi bëggoon na ko def rawatina yàlla farataal ko si moom foog nga muñ ba pare nga soog kaa mën a def soo muñut doo ko mën a def su ko defee muñ boobu ngay muñ nag moo tax mboolem li la yàlla sant nga def ko mboolem li la yàlla tere nga muñ ba mun koo bàyyi kon muñ a ngi noonu mu nekk lu màgg yonent bi muy wax julli dafa wax ne julli moom mooy leer te nuuru foofu la ko indee baatu nuur la utiliser ne julli moom la làmboo waaye bi muy tudd muñ baat ak diyaa'u la utiliser moo tax yàlla mu ne wasta'iinu bi sabri wa salaati kon muñ moo ëpp doole sax julli ndax ku mënta muñ mënoo julli comme ni ma ko waxee sànq yàlla wax na si alquran ne innama yuwaffa saabiruna ajruhum bi xayri hisaabin muñkat yi li leen yàlla di fayee si ay payoor kenn mënu koo calcul ndax yàlla bi xayri hisaabin la wax amul limite loolu dafay wane muñ dafa màgg moo tax payooram màgg yàlla waxaat si alquran ne inna allaha maha saabirina yàlla mu ne mu ngi ànd ak muñkat yi Baye Niass radiallahu anhu Mawlaaya Cheikh Ibrahim dafa wax ne law lam yakun fi sabri illa mahiyatullahi tabaraka wa taala la kafaana zalika mu ne mu fekk toon ne muñ dara nekkut si lu mooy yàllaa ngi ànd ak yow Baye Niass mu ne loolu doy na pour nga muñ ndax amul lu gën a màgg yàlla ànd ak jaam bi donte yàllaa ngi ànd ak ñëpp wa maakum ayna maa kuntum waaye lu tax mu ne maa ngi ànd ak muñkat yi loolu xusuusiya la boo xamante ni muñkat yi ñoom ñoo ko jagoo comme képp ku si bëgg a bokk rek foog nga muñ su ko defee yàlla ànd ak yow su ko defee nag yàlla mu ne wallahu yuhibbu sabirin yàlla mu ne bëgg na muñkat yi yàlla dana fay muñkat yi payar gu màgg yàlla bëgg na leen yàllaa ngi ànd ak ñoom yàlla dafa melokaanu muñ ndax baat ak muñ dafa bokk si ismun min asmaillahi tabaraka wa taala tur la si turi yàlla yi yàllaa ko melloo képp koo xam ne yàlla daf la ko melokaanaloo xamal ne yàlla daf laa bëgg yàlla dafa ànd ak yow yàlla daf laa nar a fay moo tax mu defal la maqaama bu màgg boobu noonu kon muñ lu kawe kawe la ku tudd koor tudd muñ moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na asiyaamu nisfu sabri moo tax ñii di ay dalil si waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay alquran kon muñ ngi noonu yal nañu ko yàlla defal si zahir defal ñu ko si baatin waaye ba tey ku tudd koor ne saxrul juudi mooy weeru tabe ngir lan jëlee nañ ci ibnu abbas mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada annaasi bil xayri wa kaana ajwada maa yakunu fi sahri ramadana mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe si lu baax lépp lu baax ki si gën a tabe mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yonent bi kañ la laan gën a tabe mooy si weeru koor ñëwee kon foofu la ñu xamee ne weeru koor weeru tabe la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kuy tabe foog ñu jàngal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu tabee woon ndax moom lañu yàlla royloo laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana yàlla waxaat ñu si alquran ne wa in tuti'u tahtadu su ngeen ko toppee ba tey da ngeen jub jëlee nañ ci jaabir ibnu abdullahi radiallahu anhu mu ne maa su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam shay'an qattu fa qaala laa mu ne yonent bi musuñu koo laaj dara mukk mu wax laa mooy déedéet aw ma ko wala mënuma ko loolu musul am kenn musul laaj ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara yonent bi joxul la ko ngir lan aw ma ko
wala mënuma ko wala joxuma la ko yonent bi musul wax loolu. loolu dafay wane tabeeg yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo tax du wax laa mukk du wax déedéet mukk. soo amee jox la su amul yóbbuloo la ay wax ju neex soo amee jox la su amul yóbbuloo la wax ju neex kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax la faras dax taggee woon saydul abidin si waxam ju neex ju yaatu jooju su taxutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saydul abidin muntu am wax jooju noonu ndax may googu noonu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jugee ko moo tax mu feeñee si saydul abidin faras dax taggee ko mooy saydul abidin musul wax laa lu mooy laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah soo déggee yonent bi wax laa rek xamal ne laa ilaha illa allah lay wax waaye lu dul loolu yonent bi du wax laa du gànt mukk lu ko nit wax mu def ko sallallahu alayhi wa sallam. nit ñëw na si moom yonent bi màng ay gàtt yu bëri jox ko waaja daw ndax gàtt yi bëri gi bëri ba mu demee dem si ay nitam ne ko yaa qawmi aslimu muhammadin fa wallahi la yoxti ataan laa yaqaafu alfaqra mu ne yéen samay nit daw leen ngeen dem jébbalu si muhammad maa ngi gën si yàlla muhammad mi ngi maye ku ragalu ñàkk. lu waral loolu yonent bi dafa xam xazaa'inu rahmati rabbihi magasin boromam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam tax xam na ne magasin boobu noonu du jeex te du xaaj te du wàññeeku moo tax ku ñëw mu jox la ndax yàlla si lay jëlee te yàlla du jeexal ay magasinam du jeex. moo tax mu ne daw leen ngeen jëm si muhammad ndax mi ngi maye ku ragalu ñàkk. xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy ñàkk maye ngir dañoo ragal ñàkk su ma mayee jeexal wala su ma mayee dese tuuti wala su ma mayee dootuma amati loolu yëpp si xeetu ragal ñàkk la waaye su la wóoree ne yow li ngay mayee yàlla la ko jox te yàlla du jeexal mayee daf lay yomb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la xamoon moo taxoon melokaan boobu mu meloo ko ba gën a tabe si mboolem bindee fi yàlla yi. si tabeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey may na si yawma Hunaynin téeméeri gëlëm Safwaan ibnu Umayyata Safwaan ne ko du ma dugg si lislaam mu mayaat ko téeméeri gëlëm mu ne ko du ma dugg si lislaam mu mayaat ko téeméeri gëlëm ba mat ñetti téeméeri gëlëm si jamono boobu nga xam ne dara la ba tey jii sax dara la. Safwaan moment boobu moo gënoon a bañ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mujj gi bu mu xamee ne yonent bi fawut si may yi mu koy may nii ndax dafa koy may te yàlla tax en même temps pour garal ko l'islam ñi nga xam ne mooy diine bi gën si diine yi inna diina indallahi l'islam. Safwaan mujj gi dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mboolem ki nga xam ne bëggoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal fu mu toll nii. lu waral loolu tabe parce que nit ki soo koy may daf lay bëgg nit ki bu fekkee ne da nga koy ñàkk may du la safoo te su la safoo du la mën a bëgg moo tax am na ñoo xam ne soo leen di may rek yaa ngi leen di moom mooy da ngay dem di dem ba ñoom sax dañuy mujjee nekk sa jaam. lu waral loolu mooy tabe yonent bi dafa tabe woon moo tax Safwaan bu ko yonent bi di may téeméeri gëlëm bëggul ko woon waaye mujj gi daf ko bëgg ba yonent bi moo ko gënal lépp lu nekk ci kaw suuf yonent bi noonu la tabe woon sallallahu alayhi wa sallam. yàllaa ngi wax si hadiisu qudsi ne yaa ibna aadama unfiq alayka yow doomu aadama bi dundaleel ma dundalee si yow lépp lu la yàlla jox soo ko dundalee yàlla dundaleel si yow. exemple su la yàlla joxee ñeenti téeméer soo joxee ñeenti téeméer yooyu yàlla si ñëw di dundalewaat da lay jox juróomi téeméer wala da lay jox juróom benn téeméer wala mu jox la junne yàlla noonu lay defee nga joxewaat junne mu jox la ñaari junne nga joxewaat ñaari junne mu jox la ñetti junne feeg yaa ngi joxe yàllaa ngi joxe moo tax mu ne yaa ibna aadama unfiq alayka yow doomu aadama bi dundaleel ma dundale si yow. loolu hadiisu qudsi la soo demee si alquran yàllaa ngi wax naan wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin lépp loo joxe man yàlla dinaa la ko kuutalal ndax wa huwa khayru raasiqiin. kon yàlla dëgg-dëgg mu ngi sant sa doomu aadama bi li nga xamante ni nii moom la amee mu bañ koo téye ndax su ko defee mu mën koo jox. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog am benn nit bu ñëw si moom tawat ko soxlaam yonent bi nee na ko demal nga leb su ma amee jox la nga fay xam nga loolu kenn mësu koo dégg demal nga leb su ma amee jox la nga fay. ñun yàgg nañoo dégg yàgg gis koo xam ne daf la wax aajo nga ne ko demal ba suba wala awma ko wala su fi nekkoon ma jox la ko waaye demal nga lebi su ma amee jox la nga fay. loolu si yonent yàlla Muhammad rek lañ ko mës a gisee si moom lañ ko mës a déggee loolu dafa wane tabeem gu yaatu ak yërmandeem gu yaatu
ba mu waxee loolu fekk Seydina Omar mi ngi toog di ko dégg mu ne ko si yow yonent bi yàlla li ngay def nii yàlla tegul la ko. benn waay si waa ansaar ne ko ya rasulallahi anfiq wala taqaf min silaat si iqlaala yow yonent bi dundaleel bu ragal si yàllay xaras ñàkk. yonent bi bu mu ko waxee moom waa jooju bokk si waa ansaar bu mu waxee wax ji yonent bi dafa kontaan ba waa ji gis kanam ngi yonent bi mi ngi dégg ngir wax ji waa ji wax ne ko yow yonent bi dundaleel bu ragal si yàllay xaras ñàkk. yonent bi daf ko wax ne ko bi haza umirtu ma gis nga yow li nga wax nii man sax loolu lañ ma digal. Baay Ñas radiyallahu anhu loolu lay wax naan wa nunfiqu laa nubqi nuridu siratahu ñun dañuy dundalee ba duñ dese dara ngir topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy dundale ba duñ dese dara. Baay Ñas ñaata yoon waa këram di ko laaj ne ko nangam amu fi mën a aw ma dara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata yoon ay waa këram di ko laaj ne ko nangam amu fi mën a aw ma dara parce que lu ñëw mu joxe ko. loolu moo tax Baay di ko roy naan ko ñun dañuy dundalee ba duñ dese dara ngir topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi daan defee noonu lay defee na suumu kama saama nabiyuuna xam la naa la waxoon ñun dañuy woor comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wooree. kon su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe woon la si way njëkk way mujj moo tax Baay nee na ko fa kullu jawaadin xenda taaha daniinu way njukk ak way mujj yëpp soo leen dajalee nga bëgg jël kenn di wane ne moo gën a tabe yonent bi soo ko xiyaas ak yonent bi Baay nee na ku nay lay nekk. képp ku tabe ba nga jël ko teg ko si kanam yonent bi xamal ne ku dafa nay ndax yonent bi du moromam sallallahu alayhi wa sallam. atta sax xaatimu taayi mi nga xam ne képp kuy sadd tabe si moom ngay joxe exemple sax seenul pënd yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Baay ba tey di waxaat naan ko tazakkartu waxaabal ulufi muhammadan wa muxsi sawil kufraani bil baxsi wal mihan maa ngi fàttaliku man Baay may xaakoonu junne yu bëri ya mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Muhammad maa ngi koy fàttaliku de ki nga xam ne junne yu bëri lay maye nga xam ne dafay gàcceel yaa ngi dégg weddikat yi ndax ñi jàpp ne doo maye suñ la gisee ngay maye dinañ am gàcce ki jàpp ne doo maye su la ko mayee mu am gàcce bàyyi na yonent bi noonu la daan def sallallahu alayhi wa sallam lu mu am rek maye ko maa ngi fàttaliku jëmm jooju. kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe woon la weeru koor kat daan na gën a tabe ngir lan li Ibn Abbas wax kaana ajwadu naasi wa kaana ajwada maa yakunu fi ramadaan. kon su ko defee dañoo war a tabe di dimbalante solidarité bi dafa war a dox di dem fu nekk di àgg fu nekk ñëpp ñu dimbalante gis nga dimbalante su amoon ñi fi sonn ñu bëri duñ sonn ñi fi ñàkk ñu bëri duñ ñàkk waaye ñàkk solidarité ak jël alal ji yemale ko foo xamante ne nii war na faa génn jàll fu nekk dem fu nekk ku nekk mën see jot moom moo tax ñu bëree bëri sonn ndax fii ku nekk yàlla jox na la wërsëg waaye dafa am ñoo xam ne ñoo téye wërsëg bi bañ koo génnee da ngay gis sax si sarax koo xamante ni dafay ñëw nga sarax ko juróomi dërëm te fekk yaa ngi denc 1 million mu ñëwaat keneen ñëwaat nga ne ko sarax ba dem na sarax bi daa génn sax bay dem xam nga sarax bi génnagul bay dem ndax li nga sarax du dara pare keneen ñëwaat nga ne ko sarax bi dem na kon foog ñu génnee li nga xamante ne nii moom la ñu yàlla jox ñu tabe si dimbalante si soo xoolee weeru koor solidarité bi dafay feeñ bu baax foo dox su la ndogu fekkee si yoon da nga lekk da nga naan loolu dafa war a yaatu ba nga xam ne lu dul weeru koor sax dafa war a nampatal si xol yi ba lu dul weeru koor sax xol boobu noonu ku nekk si ñun yàlla daf koy roose si yow ba nga xamante ne nii da nga koy def muy sa dund boo xamante ni dafay sax si yow daa iman wa abadan. kon yaa nañu yàlla may tabe yu googu noonu nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabe na ko bañ mel ni moom wala boog ñu jege ko su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey hiina yalqaahu jibrilu wa kaana yalqaahu fi kulli laylatin min ramadana fa yudaarisuhu alqur'ana fala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu bil xayri min arrihi almursala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon tabe rihi almursala moom mooy ngelaw siy ñëw du teggi nit du teggi ay nit ngelaw moom suy xas bay ñëw ñëpp lay ngelawal yonent bi nag ngelaw du mel noonu nga xam ne su ñëwee ñëpp lay ngelawal yonent bi moo gën a tabe ngelaw googu noonu nga xam ne su xasee ba ngelaw asamaan si xiin taw gàncax gi sax ñëpp di dund loolu noonu mooy misaalu yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam si tabe noonu la ko Ibn Abbas melalee su ko defee lu tax mu daan tabe moom yonent bi si weeru koor
dafa laan dajeeg Jibril alayhi salaam daan jàng alquran si guddi gu nekk moom yonent bi. kon weeru koor weeru alquran la moo tax imaamu Malik radiyallahu anhu si weeru koor ñëwee dafay bàyyi jàng hadis dafay bàyyi jàngale xam-xam daal di jublu si alquran téye kaamil bi di ko jàng baqara ba minal jinnati wan nas. ni ko noonu imaamu Shafii si weeru koor ñëwee dana wàccee juróom benn fukki kaamil weeru koor bi yëpp soo calculé kaamil yu mu wàccee dafay mat juróom benn fukki kaamil moom imaamu Shafii. su ko defee te loolu du bokk ak julli yi nga xam ne moom lay julli bokk ak li nga xam ne moom lay jàng. soo xoolee imaamu Sufyaanu Suuri tamit kazaalika su weeru koor ñëwee dafay bàyyi mboolem jaamu yàlla yi mu doon jaamu daal di jublu alquran ngir lan weeru koor su ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na si jàng alquran lu bëree bëri moom ak Jibril alayhi salaam. kon weeru koor saxlul quraanul karim moo tax yàlla ne saxru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin minal hudaa wal furqaan. kon weer boobu weeru alquran la yàlla yaxal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxal nañ ko si moom si ni mu meloon si alquran si weeru koor ñëwee ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy taabixiina yi ak borom xam-xam yi. waaye ramadaana ba tey saxru zikri mooy weeru tudd yàlla ndax weeru koor dafa lay jégaloo yàlla te tudd yàlla tamit dafa lay jégaloo yàlla moo tax sufiyanke yi ak taabixiina yi ak borom xam-xam yi si weeru koor ñëwee ngi gis ñuy tudd yàlla lu bëri ngir gën a jege yàlla ndax mu yombal li nga xamante ni moom mooy xalaaqa bi nga xam ne moo dox seen diggante ak yàlla te weeru koor di ko maye ñu jël jumtukaay bi gën a yomb mooy tudd yàlla di ko jëfandikoo pour mu àggale leen si yàlla moom. kon weeru koor weeru tudd yàlla la soo ñëwee nag si tudd yàlla yàlla dafa wax ne faskuruni askurkum tudd leen ma tudd leen. yàlla waxaat si alquran ne yaa ayyuha alladina amanu uskurullaha zikran kaziran yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla da leen tudd yàlla tudd gu bëree bëri rawat na si weeru koor. yàlla waxaat si alquran wa zakirina allaha kaziran wa zakirati ahada allahu lahum maxfiratan wa ajran azima tuddkat yàlla yi jigéen yi tuddkat yàlla yu góor yi yàlla mu ngi leen xadul mu ngi leen préparel ak payoor gu màgg fa yàlla. ba tey tudd yàlla si mbooleem xaalaat yi ndax comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Aysatu mellale kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaskurullaha ala kulli axyaanihi ndax Aysatu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na tudd yàlla si mbooleemi jamonoom lépp yonent bi daan na si tudd yàlla xaalaatam aw xaatam yeeg suy dugg ak suy génn si xolam ak si làmmeñam su yoree janaba su yoree njàpp su yorul njàpp si lu mu mënti nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi tudd yàlla te moo ko ñaanoon yàlla wa uksiru zikraka si ñaanam googu allahumma ij'alni uksiru zikraka yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma lay tudd gu bëree bëri moo tax daana tudd yàlla tudd gu bëree bëri moo tax nit tamit ñëw na si moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna saraihal islami qad kasurat alayya fa axbirni bi shay'in atasabbasu bihi qaala laa yazaalu lisaanuka radban min zikrillahi. dafa am ku ñëw si moom ne ko sharia islamiya dafa bëri lool ay biir yoo xam ne yu baax la yoo xam ne ay nawaafilul xayri la waaye damaa bëgg daal nga saxal ma si loo xamante damaa bëgg nga xamal ma loo xamante ne nii man dama siy sax du ma ko bàyyi. yonent bi nee na ko sa làmmeñ bu mu dëñ di tooy ngir tudd yàlla sa làmmeñ bu mu dëñ di tooy ngir tudd yàlla. kon tudd yàlla lu màgg màgg la am na beneen riwaay bu ñëw bàyyi indi na ko si kaasiful albas mu naan atta yuqaalu innaka majnuun day tudd yàlla ba yow képp ku la xool ne la yow mii est-ce que doo dof xanaa da ngaa dof waaw day tudd yàlla ba egg si maqaama boobu noonu. yonent bi ne misaal kuy tudd yàlla ak misaal ku dul tudd yàlla mu ngi mel ni ku dee ak kuy dund waaw kuy dund ak ku dee kuy tudd yàlla mooy ku dund ku tuddul yàlla mooy ki dee kon nañ tudd yàlla su ko defee suñu xol bi mën a dund ndax comme ni ko maam Abdou Aziz Sy Dabakh waxee zikrul ilaahi li qulubi quutun in lam tahis fa hiya tamuut xol bi lu koy dundal moom mooy tudd yàlla suñ demee ba xol bi tudd yàlla mënu ko dundal maam Abdou Aziz Sy mu ne xol boobu dee na. soo xoolee baayam Seydil Haaji Malick Sy mu ngi koy wax wa yaskurul ilaha fil axyaani muhibbun iksaari bihi yaa faani mu tudd yàlla si bépp jamono yow mi bëgg yàlla day ko bëril bu yàggee da nga jeex si yàlla. kon tudd yàlla noonu la amee importance te noonu la fooree rawat na si weeru koor. soo demee si téere boobu ñuy wax minanul baaxil qadimi fii siratil seexul qadimi nga xam ne téere bu ñu def la si jaar jaaru si Amadou Bamba Xaadim Rasul lépp lañ ciy def téere boobu lépp lañ ci def
borom téere bi mi ngi doon wax si téere boobu ne sayxana radiyallahu anhu fa innahu yaskurullah fi hiini min axyaanihi waxtoom si waxtoom yépp moom si Ahmadou Bamba xaadim rasul daan na si tudd yàlla. kon tudd yàlla moom mooy li nga xamante ne ni moom mooy dax bu saalihiina yi. moo tax bàyyi di wax naan uraddidu zikrallahi laa saya xayruhu amaami wa qalfi misla man xaqaqal maxwa. maa ngi mel ne man bàyyi koo xam ne dafa dem ba jeex dàq am ak leneen lu dul yàlla si bàggante gi may bàggante tudd yàlla man bàyyi moo ma may loolu. su ko defee Baye Niass radiyallahu anhu nee na si Jawaahir Rasaa'il ñett rek moo fi nekk. wax na ko tamit si Riyaadu Tafsir mu ne ñett moo fi nekk lu mat te du manqué mukk ak lu manqué te du mat mukk ak loo xamante ne ni léegoo léeg mu mat léegoo léeg mu manqué. mu ne lu mat te du manqué mukk loolu mooy jëmm yàlla ji. yàlla ku mat la du manqué mukk. malaaka yi nga xamante ne ni seen mat ñu ngi ko làmboo ñu ngi ko jëlee si borom bi tabaraka wa taala ñoom duñ mooy yàlla duñ def lu mooy li leen yàlla digal si lañ nekk daa iman abadan wa sharmadan si lañu nekk. te maqaama boobu si yàlla lañ ko jëlee kon li mat rek moo fi nekk te mooy jëmm yàlla ji. li nga xam ne du mat mukk moom mooy xayawaan yeeg bàyyi ma yeeg yi si aju mooy rabi àll yi ngay gis ñoom yàlla daf leen bindee si manqué moo tax duñ mat mukk. li nga xam ne léegoo léegi mu mat léegoo léegi mu manqué mooy doomu aadama. Baye Niass teg si mu ne doomu aadama moom waxtu buy tudd yàlla moom waxtu boobu ku mat la ndax waliyu yàlla la ndax yàllaa ko méngoo ndax mu ngi tudd yàlla. waaye waxtu bu bàyyee tudd yàlla waxtu boobu leneen la nekkatul waliyu yàlla nekkatul ku mat. kon li lay matal yow jaam bi mooy nga tudd yàlla mi nga xam ne moom moo mat mooy nga tudd yàlla mi nga xam ne moom moo mat. ndax Baye wax na si Kaashiful Albaas ne jaam bi waxtu buy tudd yàlla yàlla nga ko méngoo ndax tur du tàqalikoo ak jëmm. yàlla mi ñuy tudd du tàqalikoo ak jëmmam. su ko defee nag tur ak jëmm duñ tàqalikoo kon yàlla mi ngay tudd xamal ne mi ngi ak yow. te baat ak waliyu soo ko xasafee allahu rek moo fay des. kon yàlla rek moom moo fi nekk comme ni ko si daa ji maa ngi waxee di tudd yàlla yow mi bëgg yàlla da nga dem ba jeex tàkk si yàlla. kon tudd yàlla daf lay jeexal si yàlla. moo tax yàlla wax na ko si hadiisul qudsi ku ma tudd sama bopp ma tudd la sa bopp ku ma tudd si mbooloo ma tudd la si mbooloo mi gën si mbooloo mi ma tudd. su ko defee da nga maa ñëwal di waaxu ma ñëwal la di daw soo ma ñëwalee di daw ma taf la sama bopp su boobaa nag kenn nekkatu fa. bu boobaa kon ñaar nekkatu fa kenn ma fay nekk. kon su ko defee tudd yàlla moo mën a may jaam bi maqaam bu foor bu kawe boobu noonu rawat na si weeru koor. soo demee ba tey si sahaadatul anam bu Cheikh Ibrahima Niass mu ngi wax lu mel noonu ne jaam bi du mat mukk du am teraanga mukk lu may day tudd yàlla. jaam bi digganteem lu dox jaam bi ak yàlla li dox seen diggante Baye Niass mu ne mooy tudd yàlla. su tuddee yàlla rek ci raay yëpp màbb su ko defee mu jënoog jëmbi yàlla ji. su ko defee loolu mooy li nga xamante tudd yàlla dana ko làmboo. moo tax Baye dafa waxoon si benn lettre si Jawaahir Rasaa'il si taalibe bi mooy bu yàlla waxee yaa ayyuhal lazina aamanu uzkurullaha zikran kasiran si suratul ahzab. Baye Niass nee na wa ana daaminun lakum man garantir naa leen an tamluqu haddal iksaari ngeen jot lu bëri fa yàlla. ndax jaam bi dana tudd yàlla junne yoon wala ñaari junne yoon wala ñett junne par bés wala juróom-ñaari junne ba 1 million sax waaye taxul mu bëri. waaye nag bul ko xeeb ndax loolu moo lay yóbbu si lu bëri. ndax li bëri fa yàlla bokkut ak li bëri si jaam bi. jaam bi moom si lim la tënku te yàlla tënkuwut si lim. su ko defee bàyyi mu ne maa leen garantir loolu. walaw kaana inda kulli waahidin minkum mi'ata alfi lisaanin yaskuru biha sirran wa jahran laylan wa naharan laa yabluqu addal kasrati inda allahi tabaraka wa taala. Baye Niass mu ne bu fekkoon ni kenn ku nekk si yéen dafa am junnee làmmeñ bu nekk muy tudd yàlla junnee yoon suba ak ngoon guddi ak bëccëg du tax mu àgg si dayak lu bëri fa yàlla. du tax mu àgg dayak lu bëri fa yàlla. waaye man garantil naa képp koo xam ne da ngay tudd yàlla si sama buntu man garanti naa la nga egg si dayak lu bëri fa yàlla googu noonu. kon su ko defee tudd yàlla googu noonu moom la Baye Niass radiyallahu anhu garanti taalibe bi ndax moom bu ko mbootam di laaj ay laaj waxoon na ko ne ko yaa Ibrahima a anta waliyullahi yow Ibrahima Niass ndax waliyu yàlla nga. Baye Niass nee na ko qultu naam ma ne ko waaw waliyu yàlla la. wa dalili ala zalika
sama tegtal si loolu ndax lu nekk dafa war a am tegtal dafa war a am dalil am tegtal mooy tegtal anni waalaytu bi zikri sirran wa ruuxan wa qalban wa qaalaban wa waalaani bi taysiril umuuri al mutaxalliqati bi zahiran wa batinan Baay Ñas mu ne bu ko mbootam laajee ndax waliyu yàlla nga mu ne ko waa waliyu yàlla laa mu ne ko lii tegtal ne waliyu yàlla nga Baay Ñas mu ne damaa méngoog yàlla si di ko tudd si sama mbóot si sama ruuxu si sama xol ak sama jëmm yàlla méngale ma samay mbir yëpp yomb si zahir ak si baatin moom yàlla méngale ma ay mbiram yëpp si zahir ak si baatin añ ma ko man yàlla tabaraka wa taala kon tudd yàlla lu màgg la moo tax kenn si xaarifina yi billahi dafa am benn xale bu ñëwoon si moom ne ko damaa bëgg nga dénk ma mu ne ko maa lay dénk juróom mooy del tudd yàlla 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 ba ma juróom waa ji ne ko yow li nga wax ni juróom li nga wax ni du juróom de benn la di mu ne ko juróom la mu koy farafàcceel di ko farafàcceel ba juróom yëpp mat mooy tudd yàlla ci sa xol balaa boobu day fekk ngay koy tudd ci sa làmmeñ ngay tudd yàlla ci sa xol ba tudd ko ci sa ruuxu di ko tudd ci sa xel di ko tudd ci sa suru mooy da nga tudd yàlla ci sa mbooleem xaalaat yi da nga tudd yàlla ci pay ba pay boobu am na pay bi si toppaat am na bu si toppaat am na bu si toppaat da nga tudd yàlla si mbooleem xaalaat yooyu yëpp jarul tudd ndax ku nekk moo ñu déglu te am na yoo xamante ni nit ñi àggaguñ fa te ku nekk da ngay wax ak lu tolloo xelam su ko defee daal tudd yàlla daal si juróomi martaba yi tudd yàlla dafa am juróomi martaba waaw juróomi niveau la am nga tudd yàlla ba àgg si juróomi niveau yow yëpp nag su ko defee nag yow sa cër yi lépp nekk na waliyu yàlla su ko defee ndax yàllaa ko méngoo su ko defee jàmm egg foofu rek egg na si maqaama yu kawe yooyu noonu kon koor ku ko tudd yàlla waaye ku ko tudd tamit tudd sant yàlla moo tax sant yàlla comme temps bi daf ñoo xoj ñu sant yàlla moo ñu ko digal te koor jaam bi war na see mën a sant yàlla comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee allahumma ij'alni uksimu sukraka yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga defal ma lay tudd ma lay sant sa sant gu màgg gi sant yàlla moom mooy màggal yàlla turaqihi moo yaa rabbi bi sukuri daay man la bàyyi ñaanoon mang sama taalibe yi yàlla nga ñu defal taraqi mooy nga yéegee ñu ba ñuy tudd yàlla saa su ne duñ tàqalikoo ba ñu sant yàlla saa su ne duñ tàqalikoo ndax fu yàlla waxee ne faskuruni askurkum lim si teg waskuruni wala takfuruni sant leen ma bañ ma wéeti kon su ko defee ñuy sant yàlla ndax yàlla wax na si alquran ne képp ku ko sant gi ci sa bopp lay dellu wa man sakara fa innama yaskuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karimun yàlla mu ne képp ku ma sant képp ku sant sa bopp nga sant waaye képp ku weddi man yàlla man doylu naa walis leneen lu dul loolu su ko defee yonent bi nee na at-tahaddusu bi ni'matillahi sukrun wa tarkuha kufrun képp koo xam ne yaa ngi nettali yaa ngi waxtaani xéwal yi la yàlla defal yaa ngi sant yàlla képp ku ko bàyyi yow da ngaa weddi yàlla waaw lu jiitu wax jooju sax mu ngi wax man lam yaskuril qalila lam yaskuril kasira man lam yaskuril naasa lam yaskurillaha ku dul sant yàlla lu néew doo sant yàlla lu bëri ku dul sant nit ñi doo sant yàlla ndax lépp lu yàlla di maye si nit ñi la koy jaarale comme soo sante nit ñi rek sant nga yàlla si ay xéwalam te wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha la yàlla wax su ngeen naree lim xéwal yàlla yi leen yàlla defal dëgg-dëgg du ngeen ko mën a lim ndax xéwal yi faat na lim inna allaha la su fadlin ala naasi walakinna aksara naas la yaskurun yàlla mooy mbooloom gëneel si nit ñi waaye ñu bëri si nit ñi duñ sant yàlla te wa qalilun min ibadiya sukur la yàlla wax ñu néew ñoom ñooy sant yàlla Baay Ñas mu ne ñu néew ñooñu di sant yàlla sax ñoom lu néew la ñuy sant yàlla kon sant yàlla dafa jar a bëri ndax la in shakartum la azidannakum lépp loo am ba koy sante yàlla soo sante yàlla dooleel la ko Sufyaan yi nee nañ xéwalu yàlla sant yàlla daf koy tënk du dem am na koo xam ne am na xéwal gi dem dafa santul yàlla moo tax xéwal gi dem waaye soo sante yàlla xéwal gi du mës a dem am na koo xamante ne ni amul xéwal di sant yàlla fa yàlla may ko xéwal kon soo sante yàlla may la nga santaan mu dollil la su ko defee sant yàlla loolu moo tax mu am solo kon sant yàlla ku ko tudd koor tudd sant yàlla ndax jaam bi yàlla daf ko teral yu bëree bëri te teraanga yooyu noonu occasion yu yàlla di ko may dafa bokk ci koor moo tax jaam bi war a sant yàlla wa askuru rabban alhamala habda rusduhu fa asqaru atbaahi bari'un min ashirki comme ni mu ko waxee feneen moom Baay Ñas radiyallahu anhu wa askuru rabbi laysa sirriya haqiran fa asqaru atbaahi
unila fanaa waxaat feneen ne safa waxtu hadal abdi askuruhu nassa li rabbi sukran foofu bi sukuri xad wassa man bàyyi sama waxtu sell na waxtu jaam bi sell na ma koy tudd ngir yaxal ko ngir sant yàlla ndax yàlla moom moo wax ne nañ ko sant moo ko dénkaane soo xoolee Cheikh Ibrahim Niass waxaat na feneen ne niltu lazi faatal faxuula turan aqulu zakali ilahi sukra man bàyyi am naa loo xam ne faat na kuyal borom xam-xam yi ñoom ñëpp waaw wulu yàlla yi aqtaab yi aarifiina yi mutasawifuuna yi ñoom ñëpp liñ am man bàyyi am naa loo xamante ne ni ñoom amuñ ko te loolu dama koy wax ngir santee ko yàlla comme ni ko yonent bi waxee taxaddusu bi ni'matillahi sukrun wa tarkuha kufrun kon ñoom dañuy wax ngir sant yàlla ndax sant na yàlla si ay toppam am nañ jeex si yàlla sant na yàlla si ay toppam dañ leen si bokkaale yàlla te loolu yëpp sant googu day tax xéwal gi du jërmeel day tax xéwal gi du dem su ko defee loolu moo tax xéwal gi sax di yokku kon yàlla may ñu koy sant si zahir ak si baatin temps baa ngi dem waxtu bi daanaka sax passe na heure bi nga xam ne moom la ñu joxoon kon lépp loo xam ne jub na yàlla nañu ko yàlla fayal ndax yàlla wax ne si alquran ne wasiyajzillahu sakirin yàlla dana fay ñi nga xam ne dañuy sant te yàlla inna allaha yuhibbu sakirin yàlla dafa bëgg ñi nga xamante ni dañ koy sant kon su ko defee yàlla nañu yàlla may xol buñ ko santee may ñu làmmañ buñ ko santee may ñu cër yuñ ko santee ndax cër bi mooy sant si jëf làmmañ bi mooy sant si tudd xol bi mooy sant si fas nga xam ne yow dëgg li nga am du sa góorgóorlu du sa jàmbaat waaye si yàlla kese la wa maa bikum min ni'matin fa min allahi bàyyi ñi sa waxoon na ko man balaxal matluba fa yasha shakiran walla fa yasmu ruuxi ndax di uli rada kon su ko defee yàlla may dégg may ñu topp lépp lu si baax si yàlla la lépp lu si dëgg si gàtt xam-xam ne in uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm